لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. yéen télé bàyyi fu ngeen mën ci nekk fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour chérif yi nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp fond bi tëj na ko def na ko taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri donc bon fond bi daf fee war a nekk maa ngi leen di wooyee ñëpp taalibe yëpp ñu xam ne fond bi digalal Baay la ah digalal Baay la maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baay yëpp itam gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku liggéey pour taxaw liggéey pour wane ne mën nga dara mën ngaa yokk dara loolu moo tax a jóg fond bi am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko école bi ci la bokk sëriñ gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk kuy tabaxu nag foog nga am dara kuy am dara nag yaay génne dara te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon man maa leen ko wax waaw du man maa ko wax sax waaye Baay moo ko wax. fond bii nag yëkkati nañ ko ngir Baay heure bi ko def ci Medina sos ko ci Medina te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. li Baay gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école bi te jumaa ji man boobu mën naa koo seede ndax daaw ci heure bii nii mun nañ ma indilee ci 10 millions boobu ba pare jënd ci itam lu mat fukki climatiseur yu armoire yu taxaw yi loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi mu ñu ci dimbale mu gaaw kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk kon kuñ ci oo rek war ngaa def. te ko baayam ni ma baayam ne ko maa ngi lay ñaan bu ko nax maa ngi lay ñaan bu ko nax man ko ñun duñu nax kenn mu sëriñ bi ne ko ñun duñu nax kenn tey sa baay bu la xoolee dana sant yàlla tey sa baay bu la xoolee dana sant yàlla te tàmbaliment la rek la te tàmbaliment rek la jullit du nax kenn du nax kenn donte xale la donte sa xale la donte sa doom la donte sa doom la nga yónni ko nga ni demal nga jëndal ma lii boo ñëwee danaa la may juróomi dërëm nga yónni ko nga ne ko demal nga jëndal ma lii soo ñëwee naa la may juróomi dërëm mu ñëw nga ni ko nax naa la mu ñëw nga ne ko nax naa la yaa ngi koy jàngal fen yaa ngi koy jàngal fen nañu bàyyi xel ci loolu nañu bàyyi xel ci loolu lépp suñuy doom yi ñu ñuy gis ñu koy def suñu seen kanam lépp lu ñu gis sunu doom yi ñu koy def seen kanam te jubul dëppoowul ak charia dëppoowul ak charia école la pour doom boobu day yaakaar ne loolu moo war am moom itam bu màggee école la si doom boobu day yaakaar ne loolu moo war a am bu màggee kon nañu ragal yàlla suñu digganteeg suñuy doom kon nañu ragal yàlla suñu digganteeg suñu doom yi nañ leen jàngal bu rafet nañ leen jàngal bu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne yar sa doom mi ngi yem si juróom-ñaari at yar sa doom mi ngi yem si juróom-ñaari at la science mu ne science dafa wax ni science dafa wax ne à partir de 7 ans gannaaw bu xale bi amee 7 ans lépp lu waroon fixé wu comme disque dur dans son cerveau implanté wu na mu ne lépp loo xam ne rek dafa waroon a nekk si xelam rek ne mi ngi ci biir xelam bi kon maa ngi leen di ñaan mu ne kon mi ngi leen di ñaan nañu course ak lu bon suñuy doom yi te ñu def ko teel nañu puus lu bon suñu doom yi ñu def ko lu teel si lu teel nañu course ak lu bon ñun ñu ji si suñu doom lu baax ñun ñu ji suñu doom lu baax balaa suñu doom yi di yàqu maa ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax alquran bu njëkkee si xale mu ne alquran bu njëkkee ci xale bu màggee donte am na ay ñell yu mu jàddoon donte am na ay ñell yu mu jàddoon fekk xale la rek yàgg day jub yal nañuy ji alquran suñu doom yi balaa dara di xew yal nañu ji tudd yàlla suñu doom yi balaa dara di xew yàlla mokkaloo suñu doom yi salaatul faatiha te alhamdulilah tey ñu ngi koy mokkal bu ñu nekkee bébé ndax dégg jàng yu ñuy jàng salaatul faatiha mu ne yal na yàlla mokkaloo suñu doom yi salaatul faatiha ci teel a teel ndax sax léegi ñu ngi koy mokkal ndax ñu ngi dégg seen baay yi di jàng salaatul faatiha nañu nekk ay tuddkati yàlla nañu nekk ay tuddkati yàlla am na ay xale yi nga xam ne bu ñu
am na ay xale yi nga xam ne bu ñu juddoo suñu jooyee suñu jooyee boo sikkaree ñu noppi boo sikkaree ñu noppi dañu doon dégg sikkar bi bu ñu nekkee ci seen biiru yaay dañ doon dégg sikkar bi bu ñu nekk seen biiru yaay nañu yàlla may suñu doom yi màggee yàlla nañu yàlla may suñu doom yi màggee loolu yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla wéral suñu imaan wéral seen imaan ñu ñëpp mi ngi ñaanal yàlla wéral seen imaan wéral suñu imaan yal nañu yàlla def ay taalibe yu dëggu yàlla nañu yàlla def ay taalibe yu dëggu ay jullit yu dëggu yal nañ ci dund yàlla nañ ci dund yal nañ ci dee yal na yéex yàlla nañ ci dee te yàlla na yéex yal nañ ci jógaat yàlla nañ ci dekkaale ànd ak saalihiina ànd ak saalihiin ak saalihaat yi ànd ak yonent bi sallallahu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéral dëhël bi nga xam ni Mawlana Cheikhul Khayri dëhël nañu ko wéyal dëhël bi nga xam ne Mawlana Cheikhul Khayri dëhëlante na ko ñun dafa ni yéen ak man ñooy bokk dundandoo ci yonent bi illiyin mu ne Cheikhul Khayri daf ne yéen ak man ñooy bokk dundandoo ak yonent bi ci illiyin mu ne yàlla def na ci tampon dootu ko effacé mu ne yàlla def na ci tampon te dootu ko effacé ñuy sant yàlla ñu ngi sant yàlla ci loolu yàlla na yàlla delloo leen yéen ñëpp yàlla na yàlla delloo leen yéen ñëpp ci gàmmu ci gàmmu gannaaw bu ñu gàmmoo ba pare gannaaw bu ñu gàmmoo ba pare guddi mu ne guddi ñëpp nañ dem ci baas ba ñëpp nañ dem ci baas ba ñu xam bàyyi nu mu doon gàmmoo ñu xam bàyyi nu mu doon gàmmoo suñ ko mënul xam ci gàmmu yi suñ ko mënul xam ci gàmmu yi nañu déglu kasetu bàyyi nañuy déglu kasetu Baay doon toog 10 heures danoon toog 10 heures ba 10 heures ci suba ba 10 heures ci suba mu nekk 12 heures de temps mu nekk 12 heures de temps commencé yonent bi commencé yonent bi bu mu nekkee ci azalul bu mu bu mu nekk bu njëkk bi am na bu mu nekkee ci azal ba nga xamee ne tëjjaliyaat bu njëkk bi am na tëjël yaat boobu ci azal la am tëjjaliyaat boobu ci azal la am mu feeñ ci azalul azal mu feeñ ci azal mu manifesté wu ci azalul mu manifesté wu ci azal feeñ ci azal mu feeñ ci azal foofu lay bàyyi di départ yonent bi foofu lay bàyyi di départ ak yonent bi ñuy wax ni ñu ngi wax ne yonent bi mu ne yonent bi mu ne feeñ na ci azalul azal mu ne yonent bi feeñ na ci azalul azal fekk yàlla bindagul dara fekk yàlla bindagul dara kon day wane ni azalul azal moo jiitu azalaat yëpp day wax ne azalul azal moo jiitu azalaat yépp azalul azal topp ci azal topp ci mu xotti na kiiraay mu xotti na kiiraay abadaa di wàcc abadaa di wàcc abad bu njëkk wàcc mooy abad abad bu njëkk wàcc mooy abad abadul abad topp ci abadul abad topp ci abadul abad topp ci abadul abad topp ci mu dellu nag su mastawa ala la mu dellu nag su mastawa ala al arsh yàlla xamal ñu li yëpp yàlla na yàlla xamal ñu yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim a'uuzu billahi mina shaytaani amiin bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil amiin aalamiin rahmaani rahiim maliki yawmi diin amiin ya rabbi ihdina siraatal mustaqiim amiin amiin allahumma salli ala sayyidina muhammadin amiin amiin ila siraatal mustaqiim wa ala alihi amiin allahumma salli ala sayyidina amiin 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق ناصر الحق amiin والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه amiin démb maa ngi wax Fass Tidiane sëriñ bi mu ne démb mi ngi wax Fass Cheikh Tidiane suñu groupe jamaa bi nga xam ne groupe international la sunu groupe jamaa bi nga xam ne groupe international la mi ngi ci Facebook mi ngi ci Facebook lien bi daañu ko dugal si WhatsApp bi lien bi nañ ko dugal ci WhatsApp bi bëgg naa taalibe yëpp nañu partager lien bi bëgg na taalibe yëpp nañu partager lien bi à partir de semaine prochaine à partir de semaine prochaine ñuy jàng tafsir Cheikh Ibrahima dañuy jàng tafsir Cheikh Ibrahima daañu leen wax bés bi dañ leen wax bés bi daañu leen wax heure bi dañ leen wax heure bi Oustaz Moustapha Badiane moo koy jàng oustaz Moustapha Badiane moo koy jàngale ko jàngee semaine bi ngeen yendoo ko ngeen semaine ngeen waxtaanee ko ci semaine bi yëpp mu ne su ko jàngee benn yoon ci semaine bi yëpp ñu waxtaanee ko bu ci topp bi mu dugal beneen dars semaine bu ci topp bi mu dugal beneen dars am na si jama Thierno Amane Ndiaye francisant yi mu ne am na si jamaa Thierno Amane Ndiaye francisant yi te ñu ngi jëriñu si waxu te Baye ñu ngi jëriñu si waxu Baay tafsir bu Baye tafsir bi bàyyiwu si dara bàyyiwul ci dara kon nañu dugg si site bi kon nañu dugg ci site bi di ko jàng beneen bés daañu ko jàpp si groupe WhatsApp bi beneen bés dañ ko jàpp ci groupe WhatsApp bi xam ne Oustaz Mbaye Niass moo koy def nga xam ne oustaz Mbaye Niass moo koy def moo siy jàngale bind Mouhamadul Misri yi moo siy jàngale bindi Mouhamadul Misri yi ak bind Maulana Cheikhul Khayri ak bindi Maulana Cheikhul Khayri kon na nekk école bi nga xam ne dañ ko ubbiwaat te ñu beesal ko kon na nekk école boo xam ne dañ ko ubbiwaat te beesal ko allah yéen télé bàyyi fu ngeen mën ci nekk fond baa ngi nii taxaw na
te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour shérif yi nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp fond bi tëj na ko def na ko taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri donc bon fond bi daf fee war a nekk maa ngi leen di wooyee ñëpp taalibe yëpp ñu xam ne fond bi digalal bàyyi la ah digalal bàyyi la maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci bàyyi maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe bàyyi yëpp itam gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku liggéey pour taxaw liggéey pour wane ne mën nga dara mën ngaa yokk dara loolu moo tax a jóg fond bi am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko école bi ci la bokk sëriñ gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk kuy tabaxu nag foog nga am dara kuy am dara nag yaay génne dara te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon man maa leen ko wax waaw du man maa ko wax sax waaye Baye moo ko wax. fond bi nag yëkkati nañ ko ngir Baye heure bi ñu ko def ci Medina sos ko ci Medina te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. li Baye gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école am bi te jumaa ji man boobu mën naa koo seede ndax daaw ci heure bii nii mun nañ ma indilee ci 10 millions boobu ba pare jënd ci itam lu mat fukki climatiseur yu armoire yu taxaw yi loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi muñ ci dimbale mu gaaw kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk kon kuñ ci oo rek war ngaa def. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.